Mouhamed Ndiaye. cirë ngeen jëf kumpa gi rey ñu bari ci man mbër la Macky Sall di tànnal waa Benno Bokk Yaakaar journal L'Observateur xëy na di ko luñutu ak di ko luxumbut bil yéenekaay bi mi nga ñuy xamale ki Macky Sall bëgg a teg candidat lay doon bu jeunesse bi wekki yaakaar candidat lay doon bu am présence ak image bu rafet ci réseaux sociaux yi boroom jikko ju rafet lay doon ab liggéeykat lay doon te it ku dégg ndigal lay doon la yéenekaay dañuy xibaar ne àjjuma ji di ñëw mooy àpp bu Macky Sall joxe ngir wax kan lay tànn ne candidat Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle 2024 yi Vox Populi ne ko du yegg àjjuma ne balay booba Macky Sall nee na dinañ wax kan la ki ko war a tànn di Macky Sall journal bi mi ngi ñuy wax ne alliés yi ci Benno Bokk Yaakaar jox nañu ko seen kàddu ci ndajem conférence des leaders bu Benno Bokk Yaakaar bi woon démb fa la ñu xam ne jox nañu carte blanche président Macky Sall ku mu tànn kooku la ku mu joxoñ kooku la ci ginnaawam ci la ñuy topp réew mi quotidien nañu ñoom waa Benno Bokk Yaakaar lu ñuy def nañ ca gaaw ndax jamono ji amuñu temps bu bari ci seen kanam source ne ko ñoo nga ca ndax Macky Sall ba mu xam le ne du bokk ci wote présidentiel yi boobu ak léegi mi ngi amal ay ndaje ak ñi mu ko séqal ne ginnaaw giseem bi woon ak secrétariat exécutif national bu APR ginnaaw giseem bi woon ak conférence des leaders Benno Bokk Yaakaar bi woon démb njiitu réew mi di njiital coalition Benno Bokk Yaakaar mi ngi wàcc am ndaje diggam ak député yi bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar Walf Quotidien gis ne mbir yi du yomb ci allié Macky Sall yi ndax jamono ji wute wuñu ak ñu rocc seen agro ndax ci ki ñu wéeru woon wékk ci moom wékkoon ci moom yaakaar di Macky Sall rocceeku na ci jamono joojee journal Sud Quotidien mi ngi ñu wax ci xëtam mu njëkk ne waa APR di parti Macky Sall bi ñoo ngi ne tekk waaye li wér te wóor moo di seen tekk joojee duñ ci mujj calme avant tempête te tàmbali naa feeñ xaat ca Fuuta ne ca foofee defante ba ma nga fay wéy ci diggante Arouna Dia ak Farba Ngom ñu wéy ci xët mu njëkku direct news gis ko fa moom Farba Ngom moom ak Abdou Latif Coulibaly seenu doxalin moo jaaxal journal bi ba tax mu xëy di ko waxtaane ndax bi président Macky Sall waxee ne du doon candidat 2024 boobaak léegi amul kenn ci ñoom ñaar ku ñu dégg mu yëy yàbbi ci te du jukke juñ leen xamee ñu xamee ci xët mu njëkku Le Quotidien waa Pastef nee nañu samedi ji di ñëw ci la ñuy investir Ousmane Sonko ne candidat ci élection présidentielle 2024 yi Sonko validé le 15 noonee la ko yéenekaay bi binde Vox Populi dolli ñu ci ne ñoom waa Pastef ñoo ngi ko fas yéene def ci am ndaje mu ñu tuddee giga meeting bés bi le jour tuddee ko investiture par contumace donte Alaaji Malick Ndiaye bu parti Pastef mi ngi wax ci yéenekaay bi ne bu bés ba Ousmane Sonko dana teew ci meeting d'investiture bi le mandat nañu Ousmane Sonko ak ëllëgam ci wote 2024 yi leeragul waaye li mu bëgg moom Sonko moo di forcer ab destin ñi seenu ëllëg lëndëm dëgg ñoo ngi ci journaliser ko ñetti téeméeri doomi aadama yu jóge woon Sénégal mbëkkoon gaali loo coy doon dem Espagne yéenekaay bi nee nañu ñoo réer ci géej gi journal Tribune nañu ay doomi réew mi lañu yu tolloon ci ñetti téeméer yu doon daw coono ak misère bi am ci réew mi ba far réer ci géej gi ñu dellu si ci jiiri ji xooli Soleil national benn xale bu jigéen bu ñu naan Yacine Fall moom la journal bi xëy Yacine Fall ab élève la bu def jaloore ju rëy ci examen baccalauréat ren bi ci lycée Ndandaga ca Kébémer fa lay jànge journal bi dañuy wax ne moom Yacine Fall bi muy def BFM 2020 moo newoon meilleur élève ci Sénégal ren jiit bi muy def bac wanewaat na ko am na bagam ak moyenne bu toll ci 17,96 ak mention très bien L'Observateur di ñu xamal ne moom Yacine Fall xale bu jigéen la boo xam ne yoonam nekkul ci ay réseaux sociaux téléphone portable sax amu ko nee na su màggee médecin la bëgg a doon bay leeral ci L'Observateur lan moo tax mu bëgg koo doon beneenub élève ci beneenub yéenekaay yër leen xët mu njëkku Libération élève bi ab xale bu góor la bu ñu gaañoon ci bët atum 2018 ci ay manifestations yu amoon ci lycée Malick Sy Amady Touré la tudd yéenekaay bi nee nañu tribunal condamné na état bu Sénégal ngir mu fay xale bi ñu yàq bëtam xaalis bu toll ci téeméeri million